أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki daara ja waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawm bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam seen mbokk Saliou Sy di leen ko defal te ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo tukkee ci sangub sang yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sësale ci waxi jawrinam ju tedd ji Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul te seen wax yi jëmoon ci wàllu tooñ ak fayuk tooñ ab jullit ni war a wattandikoo tooñ ak fayu ak tooñ donte fayuk tooñ dagan na waaye bañ a fayu dafa gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ci benn xadis ne az-zulmu zulumaatun yawmal qiyaama tooñ de ay lëndam la ëllëg yawmal qiyaama ci ki koy def ab jullit nag lépp lu koy andil luy lëndam ëllëg war na ko wattandiku tey te ndegam suñu borom tabaraka wa taala mi nu bind sàkkunu moom nu te bokkuñu kenn moo araamal tooñ ci jëmmi boppam araamal ko ci sunu diggante kon war nañ koy wattandiko te suñu borom day wax ci alquran ne lu ngeen def ci lu baax yéena ko moom lu ngeen def ci safaanit yéena ko def waaye suñu borom moom du tooñ ay jaamam bu demee ci suuratu Fussilat aaye 40 suñu borom dafay wax ne man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid kon sun borom du tooñ ay jaamam Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne itam ku déggoon alquran la mas naa woo mag ñi tombal leen ñeenti tomb ne leen na ngeen wattandiku ak tooñ ndax dana waral ñeent yi dal ne tooñ dana xañe jubalug yàlla ndax yàlla moo ne laa yahdil qawma zalimin dana xaña ndimbalul yàlla ndax sun borom moo ne wa ma lil zalimina min ansar dana xaña soppug yàlla ndax sun borom moo ne wallahu la yuhibbu zalimin dana waral mbugalug yàlla ndax sun borom moo ne inna minal mujrimina muntaqimun Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daana wax ne ku bëgg a mucc ci yéen bu muy tooñ kuy tooñ du mucc te kenn mënu koo musal ku bëgg a noppalu ci yéen bu muy fayug tooñ kuy fayug tooñ du noppalu te kenn mënu koo noppal Sëriñ Tuubaa yi daana wax ne ku dul tooñ doo fayug tooñ yaa ngi ci sangi su amul buntu saa boo tàmbalee fayu nag sàqi nga buntu Sëriñ Tuubaa daana wax ne buñ la tooñee nga muñ sun borom dana la fayul tooñ nga fay la muñ nga kon nga xam ne nii fayu dagan na waaye nag jéggale mooy jikkoy sang te it moo gën yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci xaswatu Uhud ñaareelu xareb lislaam bañ rayee bàyyi taxam boobu nga xam ne ni mooy Sayyiduna Hamza yonent bi keroog am na lu ko métti ba ne bu ma leen jàppee danaa rey ci yéen ab lim suñ borom ne ko déet nag bu fekkee da ngay fayu rek lu toll ni liñ la def ngay fayu kenn lañ la rayal yow it kenn nga leen di rayal te moo ne boo jéggale woon de moo gën ci yow moom la suñu borom di wax ci alquran ne wa in aaqabtum fa aaqibu bi mithli ma uqibtum bi wala in sawartum la huwa xayrun lis sabirin yonent bi daal ne kon man muñ naa Sëriñ Tuubaa daana wax ne man ne ñett laa seq ak sama borom ñett laa seq ak samay moroom yi mbindeef daal ne li ma seq ak sama borom mooy lu mu ma digal ma def ko lu mu ma tere ma bàyyi ko lu mu dogal mu neex ma li ma seq ak sama moroom mbindeef yi mooy du ma leen tooñ te ku ma tooñ ma jéggal ko te lu ma am bokk kook ñoom moo tax Sëriñ Musaa Ka ne ko Seex Bamba yaa nu mat boroom fekkoo ci àdduna moroom tooñoo boroom tooñoo moroom tinul nu tooñi xarnu bi Sëriñ Tuubaa yi daana wax ne bu leen di tooñ te dee leen jéggale tooñ bu ngeen gisee ma digal leen ko nag dama cee jaar ba jàll ndax li ma mos ci bañ a tooñ ak jéggale tooñ tax na ma dappetoo ko moo tax ànd ak li ko noon yi def lépp li muy métti te yàgg fa mu mujj ak ñoom mooy jéggal naa leen ngir yàlla mi dox sama diggante ak ñoom
afawtu an il a'daa'i turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa'u. yëmut sax ci jéggale kese waaye jéggale gi dafa sedd xolam. afawtu li wajhillaahi maxsaf bi kalkali. kon kooku képp ku koy tuddoo wala nga di ko wuyoo wala nga roy ci moom war nga koo niru ci bañ a tooñ ak jéggale tooñ. te it loolu la defoon ci ñim yaroon. am na ku ñuy wax sëñ Mahmoud Mbegere ci ñim yaroon la bokk. mas naa jóg di ko seeti gànnaar ba mu demee ba Rooso ñu kar ko fa ay dogikat bëgg koo ayibal ba xaw koo bëgg a gaañ. te booba yor na ngànnaay waaye génnewu ko. ba mu àggee gànnaar ba wax ko sëriñ bi ne ko xanaa yoroo woon loo fegoo mu ne axa kay Mbàkke waaye def nga ci ñun loo xam ne nii te it digal nga ñu ñuy bañ a tooñ tey bañ a fayu tooñ tax na jotuma génn ngànnaay li ma dencoon. kon ñoom jikko yooyu moo nekkoon ci ñoom te ñu nit war nañu leen caa roy. Sëriñ Tuubaa daana wax ne noonu yi de bi ma nekkee ñoom lépp dama doon jihaat ci mbind yi waaye nag jihaat gi ba ma demee ba xam ne maa ngi leen di lor dama ko bàyyi. te bu ma ko bàyyiwutoon ñoom ñëpp danañ dee ci mbas waaye jéggal naa leen ngir jëmmi yàlla. jaahatu bil xatti sinina wax de man lam yakun muwaxidan za jahdi bil xatti jaahatu aduwallahi ashrata ahwaamin bi dikrillaahi law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha tawil itaaba lama tabil wabai kullu kaafiri illam yatuubu lil ilahi lgaafiri lakin afawtu an jamihi nnaasi li wacci baaxin muhlikin qannaasi. xikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki moo tax mën naa wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba buy baa lay jariñ. kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko féete woon naa nit na ngeen seggal ko. in uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.